mais am na lu ñuy xuloo lii ko ëpp importance loo teg ñu jël ko foo dem ñu sàcc la ci Sénégal ci marché yi ci jàkka yi ci gàmmu yi am na bés ma dem gàmmu dëkk bi waay ci gannaaw gaaya la de bokk bi ñuy génn ci njël maa ngi defoon 400 000 ci sama poche bi ñuy tasee gàmm gi bay génn gis naa benn waay mi ngi sol xaftaanu drap bu chocolat ak benn laafa mi ngi jege bu baax di def xajal leen sëñ bi waaw coow li ni kur waaye ma yëg ni loxoom daw na ci sama poche ma def ko ni mu rocc ko waaye ndeke lu gaaw gaaw yóbbu na ci 100 et quelques mille te yëg naa ko waaye xam naa ni su ma ko waxee ñu gaañ ko foofu te loolu 100 et quelques mille jaru ko ma bàyyi ko rek mu yóbbu sama tuut si ma yalwaa noonu yëpp yooyu jikko lañu ni ñu delloo si yaru lislaam ci nit ñi ba loo moomul nga mën koo muñ moo ko bàyyi ko fa bon société boo xam ni sosal gis borom jikko kilifa gu baax benn nit bu bon sosal ko lu ni weng te moom du ko mën a dindi waaw société boo xam ni añaanante lu sa moroom am nga añaane ko